مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. محمد والآلي وصحبه ذوي الوالي الوالي. waxtaan tuuti rek ci xasida bu ñuy wax Tuhfatul Mutadarrin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin te am émission yi ñu ci commencé woon def xasida gi bu ñu gëstoo du ñu gis ni juróom fukki abyaat la ak juróom-ñett muy 58 bayit te 58 ñëpp xam nañu ni mooy muhyi te soo jëlee 58 boobu dar bu ko ñetti yoon kon ku jàng xasida gi ñetti yoon 58 fois 3 daf lay jox 174 moo jàpp xayu qayyum jàpp amwaal dunya kon lépp lu nit di sàkku fii ak fa ñu jëm mi ngi ci biir xasida gi te ku koy jàng diggante soo jullee suba fajar kon bala ngay julli suba nga jàng ko ñetti yoon gannaaw bu nga defee yaa xayu yaa qayyum 174 muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent insha allahu rabbi loo ci ñaan suñu borom dana ko defal xasidal bu nga xamante ni gis nañ ci biir ay tur ñu jàpp ni juróom benn fukki tur ak juróom benn mi ngi ci biir xasida gi te mag ñi suñuy riyaada xasida gi tur yooyu la ñoo jël ndax juróom benn fukk ak juróom benn 66 moo jàpp allahu soo ko dar boo 66 fois mu jox la 4356 ñeenti junne ak juróom benn téeméer ak juróom fukk ak juróom benn soo xoolee chiffre boobu rek daa ci gis juróom benn yoon kawsar la daa ci gis sirru dafata bu ma ci doon waxtaan juróom-ñeenti yoon la ci daa ci gis sirru batun mooy lasmaul husna mooy juróom-ñeent fukki tur yàlla yi ak juróom-ñeent daa ci gis ñeent fukki yoon ak ñeent te 44 moo jàpp huwa jàll ndax du ñuy wax ni suñu borom gannaaw asmaul batin yi mu am dañuy wax ni am na junney tur juróom benn téeméer yi daf ko def ci injil juróom benn téeméer yi mu def ko ci juróom benn téeméer mooy 300 waaw kay mu def ko ci zabur juróom benn téeméer mu def ko ci tawret mu des téeméer mu jël téeméer boobu feeñal juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent ci alxuraan nëbb benn bi te xasida yi ku leen di gëstu loolu daa ci gis ci biir xasida yi ndax lépp nekk ci xasida yi lu suñu borom ni fàttewul dara ci alxuraan ku tedd ki nee na fàttewul ma dara ci xasida yi ñaan naa ci ba ñaan lu nga xamante ni ilaa yow mi diin seen xel du ko dal te ma xam que ñaan ko suñu borom mu defal ma ko ma def ko ci biir xasida yi muslu naa ci lu nga xam ne ilaa yow mi diin du ngeen xam loolu suñu borom musal na mucc boobu tàbbal naa ci biir xasida yi kon xasida yi bàyyi ci dara te waxoon na ni lépp lu ma yor joxe nag séddale naag ba mu des dafa dindi ci biir xasida yi laa ko def kon kuy riyaada xasida gi liggéey bi nag liggéey la ndax juróom-benn fukki fan ak juróom-benn koy liggéey wala boog nga liggéey gi kon nga xam ne sirru xayu mi ngi ci biir xasida gi xayu nag mooy aju dund gi moo tax ñu xayun laa yamut kook suñu borom lañ ko jagleel moo tax xasida gi ku ko saxoo di ko jàng amul jëmm ji mën fex ba doo gudd fan insha allah te ku bëgg làq teel làq mbootu xasida gi del doxoon ci ñaari wasalliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma ashaabi nujubi waxfir li waliday waxfir li jami ahli wa jumlat ashaabi ya samia waxfir li kulli zi taaluqin biya wa xaqin saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawina wa kullana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallim waqbi bihi xaajatu kulli muslim ku koy fartaal di baamtu sooy jàng xasida gi di nga teel làq mbootu xasida gi te mbootu xasida gi lu ci yéeme moo di ku ko làq ku ne daa àgg ci daraja di ma mën a wax ak waa barsax mbuutu xasida gi ku ko làq ku ne daa àgg ci daraja nit su faatoo nga dekkal ko ndax mux yi la nag lu ñu fàtte moo tax xasida gu yéeme la xasida gu jara jàng la lu ci ne sax lott nañu ngir xam ko xasida la bu nga xam ne day far bàkkaar te it day delloo nit fa mu newoon ndax bi ñu ni juróom-ñaar fukki wali suñu àndoon mooy yàlla ba ñu dégradé leen ci buuram ba yàlla dégradé leen ci buuram
kenn di ko jàng kii laal ko kooku laal ko ñu laalante ba juróom-ñaar fukki def lu tubaab dox ko doon couvrir suñ daan pare ñoom juróom-ñaar fukki yëpp seen wilaay dellu ci saa si kii ñoom bi ñuy wax ni kabaa'ir yi juróom-ñaar la te daf koy far Ibn Abbas sax moom taayu nag ba daal ni juróom-ñaar fukki kabaa'ir la te xasida gi xeeti bàkkaar bu mu mënti doon moo xam makruhaat la moo xam kabaa'ir gi nu ma ko doon waxee makruhaat mooy yu ñu sibi moo xam xafalaat gi la mooy yu nga xamante ni càggante mooy tax nit ki di def bàkkaar yooyu kuy jàng xasida gi suñ borom daf lay defal tawbatan nasuuhan aaya bi yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuuhan ulama suluk ji di ñu wax ni sax at-tawbatu waajibun ala kulli hatta al awliya wal anbiya ndonte waliyu la sax ak yeneen dafa war di jégalu boromam fu mu war a taw loolu nag xasida gi ku ko saxal ku nekk di nga tàbbi ci baxru maxfiratullah mooy géeju njégalul suñu borom bi te foofu ku fa tàbbi ñu mbaa yàlla la ndax loolu la suñu borom bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yaxfiru laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar te it nag soo seete baatu ixfir ñëw na ci juróom yow foofu nag la mu dëxañ ci kimiyaawu saada dama koy denc ba tàkkusaanu màggal ga insha allah soo xoolee bayit bi nga gis ni bayit bare na ci bayit yoo xam ne soo leen nattee da ngay dem ci alquran soo jëlee bayit bu njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada soo ko addee dangay gis ni ñaari yoon la wa rafa'naahu makaanan aliyan kon ku bëgg yëkkati ku nekk di jàng xasida gi waxtaan naa ko ci biir xasida gi sirru dafata daf ci nekk te sirru dafata mi ngi ci bismillahi rahmani rahim alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum am na jëmm joo xam ne dama mënta wax turam su ma ko mayoon sax du ma wax turam dafa dem ci Cheikh Salih Mbacke yal na suñu borom bi yokk leen te taasuñ ci barke ku mel ne sëñ Salih kenn mosul gis lu mu am ci yoon ci xasida amul jëmm ju ko am gannaaw Cheikhul Khadim mu doon bind xasida yi mu dem ci moom di am lu mu ko doon tawat ci wàllu néew kàttan sëñ Salih da ko Ibul Kamil woon ko siru boobu muy siru dafata soo gisee ñuy wax dafata 484 la moo tax ñuy wax dafata siru bu yéeme la ci ñi nga xamante ni bëgg nañu sàkku wërsëg ndax it mënta ñàkk ndax ay doomu aadama lañu te xasida yi kat àddina taxul woon sëñ bi bind ko déedéet xasida yi jaamu yàlla bu wér la moom nag naafila la ci moom moo ko wax ci biir xasida bi waaye ñun de yéege nañ ko ba mu tolloog farata ci ñun suñu jëmm yi waaw noonu ñu foofu la ñoo xoolee xasida yi waaw ndax li nga xam moo gën a màgg julli bu ñu nangu moo gën a màgg koor moo gën a màgg aj màkk te moo ko wax ci biir xasida yi kon ñun yëkkati nañ ko ba weesu na sax farata boobu te xasida yi soo seetloo siru dafata boobu aaye boobu soo ko xoolee daa ci gis yu bare xëy na lu mu xat te am ñeneen ñu war a waxtaan ak ñeneen yuy jàng moo tax mën nañ ko jàll noonu ndax wax nañ ko ci YouTube bi waaye Tuhfatu Mutadarrin lu jar a jàng la wala sax ñu bamtuwaat ndax fàttali daf ci baax ndax képp ku koy def ci siru boobu da ngay julli ñaari ràkk bu njëkk bi nga jàng faatiha te indi ay bi fukki yoon ak ñeent ñaareel ràkk bi nga jàng faatiha indiwaat ay bi fukki yoon ak ñeent mu doon ñaar fukki yoon ak juróom-ñett ndax soo wàññee xurufu ay bi ñaar fukki xuruf la ak juróom-ñett soo ko defee nga sëlmal def istighfar def salaatu ala nabi yéeni ci nag jàng gi ngay jàng xasida gi ci siru bi jaamoo ko sunu borom liggéeyale ko borom Tuba te yéene ci liggéeyal ci borom Tuba jaamoo ko sunu borom nga wird nag alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 484 soo ko defee ba noppi nga jàng xasida gi ba ci bi amir ibni abidi rahmani wa bi abi maslamata alxawlaani soo jàngee bayit boobu day mel na wax nga ñeenti yoon aaya bi kon ki nga xamante ni ñëw na ba ci bayit bi mu wird ko ñeenti téeméer ak juróom-ñett
fukk ak ñeent day mel ne wird nga aaya bi 937 024 fois muy juróom-ñeenti téeméeri junne ak fanweeri junne ak juróom-ñaari mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna